salaamaaleykum jamono ji Kouthia mu ngi si ay situation yu doy waar ginnaaw ab audio di circuler si internet bi mu fay wax ay wax yu doy waar jëmale ko si Viviane Amina Poté Zeyna Ndour ak kii di Pape Cheikh Diallo. bi ma déggee ñu am ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la dama ne non man góomu loolu. mais bi jabaram bi mu njëkk a am doomu Aïda Patra. waaw moom ma njëkk a wax na ko moom dafa ñëw ci bunt bi. fekk jëkkëram ak góor ñaan baat mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède kooku tamit bett ko ak góor kooku ñaan baat mu takkaat Kia bii ma lay wax nii Kia. waaw bi mujjee takk. Kia bettaat ko ak góor. te ñoom ñëpp dama wax ak ñoom Kia dafa wax ak man bay jooy. Pape Cheikh Diallo nag réagir na réaction boo xamante ne dafa partagé benn vidéo boo xam ne moo Kouthia ak yeneen i nit ñoo fa nekk ko. émission bu mu doon def sa TFM sax moo di Kouthia Show diffusé wuñu ko si lundi bi